asalaamaaleykum mbokk yi dal leen ak jàmm ci chaîne bi di xibaari football ñu door xibaar yi ci doomu Uruguay bii di Luis Suarez comme niñ leen ko yàgg a waxee rek dina dem ca Inter Miami loole nag officiel na El Pistolero dem na ca Inter Miami bu eggee nag dina fa fekk ñu miin lool muy Lionel Messi Jordi Alba Busquets ñooñee ñëpp Luis Suarez dañ leen fa fekk te àndoon nañ ne ca Barcelone kon loolu officiel na Luis Suarez dem na ca Inter Miami waaye it gone gi di Elmas nekkoon ca Napoli dana jóge ca club boobee dem ci Leipzig loolee ki ko dëggal tey moo di De Laurentiis di président bu Napoli lim xam le moo di ñun ñaari kër yëpp juboo nañ ci lépp dara desatu ci gone gi di Elmas dina dem ca Leipzig. Sergio Roberto di capitaine FC Barcelone waa Inter Milan nekk ca Italie dañ ko bëgg te Inter Milan woo nañ Sergio Roberto ci jëmmam ne ko dañoo bëgg nga ñëw ci suñu club Sergio Roberto nag du jóge ci club bi bu janvier du ko jóge ca Barcelone waaye nag bu saison bi jeexee contrat am day jeex te bu contrat am jeexee foofee mën naa jóge ca Barcelone dem ca Inter Milan. Sofiane Amrabat convaincre Eric Ten Hag Fiorentina nag ñoo ko aale woon fële nga xam ne moo di ca Manchester United aale gu ànd ak option d'achat waaye Manchester United duñ ko jënd ndax kat gone gi dese naa doxal foofee ba tax na waa Manchester United danañ bàyyi Sofiane Amrabat mu dellu ca Fiorentina. capitaine Inter Milan bi di Lautaro Martinez dafa blessé dina toog ñaari match nag yoo xam ne du ko football ndax kat match bi nga xam ne Inter war na cee jàkkaarloog Genoa gone gi du ca football waaye it bi ñu war a jàkkaarloog Lecce Lautaro du ci football. Federico Chiesa tamit di gone gi Juventus de Turin dafa am blessure bu ndaw match bi nga xam ne suba Juve war nañ ko am di ci jàkkaarloog Frosinone doomu Italie bi du ci bokk. bu nu ci nekk ca Union Berlin li mu bëgg jamono ji moo di jóge ca club boobee te bu paree ngir jóge ca club boobee Rome bu José Mourinho pare nañ ngir dalal ko te gone gi nag bañu te dem ca Rome ndax leen rek la bëgg moo di dellu ca Italie. Rome nag liñ bëgg moo di ab défenseur central waaye liñ bëgg mooy ku leen abal liñ bëgg mooy Union Berlin abal leen bunu ci ñu def ci option d'achat bu saison bi jeexee ñu jënd ko buñ ko mënta am ñu dem ci Chelsea abbu leen gone gi di Chalobah. waa AC Milan dañoo bëgg ab attaquant pointe bu mën a dugal li ko waral moo di Olivier Giroud ma fa nekk jamono ji jom na mag te bu saison bi jeexee mën naa jóge ca club boobee ki ñu bëgg nag moo di Serhou Guirassy waaye buñ mënta am Serhou Guirassy danañ jëm ca Séville jéem a jënd doomu Maroc bii di Youssouf En-Nesyri waaye Milan googee it seen gone gi di Krunic mën na faa jóge waaye bu fa jógee nag kiñ bëgg moo di Guido Rodriguez nekk ca Betis Séville moom la Milan bëgg ngir mu dem remplacer gone gi di Krunic. Villarreal di liñ bëgg moo di mercato bii di ñëw ñu fexe ba am ab défenseur central ki ñu gën a bëgg nag moo di Eric Bailly nekk ca Besiktas di doomu Cameroun Eric Bailly nag pare na ngir jóge ca Besiktas googee mu nekk donte waxtaan jot naa am ci diggante Villarreal ak Eric Bailly waaye nag jubooguñ ci dara ñoom ñaar. Matija Popovic di gone gu nekk ca Partizan Belgrade yàgg nañ ko wax ci suñu xibaar ndax weeru octobre ba léegi waa AC Milan ñi ngi topp ci ginnaawam ngir mu ñëw ci seen club waaye jamono ji nag waa Manchester City ñoo ci dugg gone gi nag weeru décembre wi ñu nekk bu jeexee contrat am day jeex ca club boobee ay atam mi ngi toll ci fukki at ak juróom-ñett waaye Manchester City liñ bëgg moo di bu mercato janvier bi ñëwee ñu jële ko ca Partizan de Belgrade yóbbu ko ci seen club te duñ ci fay dara kon nag jamono ji ñaari club yu mag ñi ngi ci ginnaaw Matija Popovic muy Milan ak Manchester City waaye gone gi tànnagut ci ban club lay football waaye Manchester City yemuñu foofu ndax gone gi nekkoon ca Leeds di Finlay Gorman juddu ci atum 2028 fukki at ak juróom képp la am Manchester City jënd nañ ko gone gi nag def na ay visite médicale am ba pare mercato janvier bi bu tijjee rek ñu officialiser ko waaye Manchester City googee sax duñ leen bàyyi ndax tey jii kat jël nañ seenu trophée muy coupe du monde des clubs ñi ngi doon jàkkaarloog Fluminense di club bu nekk ca Brésil waaye Manchester City yërëmu ko ñeenti bal ci dara la ko duma jël trophée boobee di coupe du monde des clubs. Santiago Castro di doomu Argentine am luy toll ci fukki at ak juróom-ñeent gone gi nag ma nga ca Vélez Sarsfield ca championnat bu Argentine waaye jamono ji nag ñaari club ñu ngi koy xëccoo muy Bologna ak équipe bii di FC Dallas kon nag gone gi buñ moytuwul mercato janvier bi ñu jëm dana jóge ca Vélez Sarsfield dem ca Bologna wala mu dem ca FC Dallas. Inter de ñi ngi liggéey ba léegi ngir jubboog gone gi di Mehdi Taremi gone gi nag ma nga ca Porto waaye Inter liñ bëgg moo di yóbbu ko ci seen club boobee bëgguñu koo jënd ci mercato bi ñu jëm nag dañoo bëgg a bàyyi ba saison bi jeex fekk contrat am jeex ñu yóbbu ko ca seenu club te duñ ci fay dara donte mercato bi jàll Inter waxtaanoon nag gone gi waaye mujjuñu woon juboo waaye Inter ba léegi mi ngi waxtaan ngir bu saison bi jeexee kat ñu jëli Mehdi Taremi ca Porto yóbbu ko ci seen club boobee. Bruno Genesio nekkoon entraîneur bu Stade de Rennes ñu dàq ko bu yàggut jamono ji nag yorul benn club waaye waa Besiktas liñ bëgg moo di woo ko mu dem tàggatal leen seen club boobee. Moses Simons di doomu Nigéria nekk ci club bu ñu naan Nantes contrat am nag da doon waaj jeex waaye gone gi yokku na contrat am boobee yokku na ko ba atum 2026 kon doomu Nigéria bi dana desandi ca Nantes ba atum 2026. Maxence Lacroix di défenseur bu mag nekk ca Wolfsburg ñaari club bëgg nañ ko jamono ji muy Liverpool liñ bëgg moo di bu weeru janvier wi ñu yóbbu ko ci seen club waaye Atlanta de Bergame tamit dolleeku nañ ci liñ bëgg moo di jënd gone gi di Maxence Lacroix. Matic di doomu Serbe bi nekk ca Rennes lim bëgg moo di jóge ca club boobee ndax kat moom ma nga jóge woon ca Rome dem ca club boobee di Stade de Rennes ka ko fa yóbbu woon nag
moo di Bruno Genesio te coach boobee jamono ji dàq nañ ko doonatul coach bu Stade de Rennes jamono ji nag Matic si li bëgg moo di topp ci jóge ca club boobee di Rennes ndax kat ba muy jóge ca Rome di dem ca Rennes googee liñ ko xamaloon moo di boo fi ñëwee de say doom dinañ leen dugal ci école yu mag ñuy jàng te loolee ñu ko xamaloon dara amu ca loolee moo tax Matic si bëgg a jóge ca Rennes googee Samuel Eto'o di légende ca Cameroun mën naa delluwaat ci loxoy yoon ndax kat doomam ji di Hani Branca moo pare ngir porter ko plainte doomam joojee nag Samuel Eto'o xamutoon ni moo ko jur waaye dañoo defoon test ADN ba gone gi xam ne Samuel Eto'o baayam ci atum 2015 nag Samuel Eto'o santoon nañ ko ngir mu dundal gone gi maanaam di ko jox xaalis boo xam ne ci lay mën a dund waaye loolee Samuel Eto'o respecté wu ko moo tax doomam ji di Hani Branca pare na ngir yóbbu ko ci loxoy yoon xibaar yi bu na mbokk yi cant ak ngërëm ñeen leen abonné leen bu dee dafa góoleen ko dig daje beneen yoon ci yeneen xibaar jaa ngeen jëf